Batal TV, Batal TV, la chaîne du peuple. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد أيها الإخوة والأخوات المتابعين الكرام والمشاهدين في كل مكان حيثما وجدتم في العالم نحييكم جميعا رجالا ونساء صغيرا أم كبيرا بأحلى التحية وهي تحية المسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد نهنئكم جميعا بمملكة السرور ونشكركم جميعا على حسن متابعة المجموعة إذن أو في هذه القناة باتل تي في. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا أيها السادة الكرام أيها السادة الأوفياء. على كل حال نتمنى لكم جميعا دوام الصحة والعافية والتوفيق والتيسير بحرمة رسول الله عليه الصلاة والسلام. ما بعد السلام عليكم ورحمة الله. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ku nekk ci turam ak santam di jaajëfal ñëpp di encouragé ñëpp waaye tamit di leen ndokkeel ci suñu gan peut-être bi nga xamante ne moo di shahru ramadan di weeru ngëneel di weeru yërmande di weeru gore sa bopp sawara di weer bu bëri li nga xam ne moo di yërmande yàlla suñu borom tabaraka wa taala. mbokk yi mu nekk weer boo xamante ne dañ ci war a gën a profité bu baax a baax parce que benn yoon lay ñëw ci at bi ci fukki weer ak ñaar. mbokk yi mu nekk weer boo xamante ne weeru bonus la lu waay def ci lu baax rek suñu borom daf la koy multiplier fulal la ko ci ay yoon. mbokk yi mu nekk weeru boo xamante weeru alxuraan la di rek weer boo xamante ne weer buy sauver jaamam yi la. di nekk weer boo xamante ne boo xasee ba ñëw rek dañu tëj saytaane moom dootul dox. kon képp koo xamante ne yéen comportement mu ngi si yow ba jamono ji ba ci weeru koor bi waaye boo nga xoolaat sa bopp nga xamante ne loolu naturel la si yow nekkatul saytaane. nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu xool ne isa daxala sahru ramadan futihat abwaabul janna wa xuliqat abwaabu sayaatin. maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne weeru koor bu xasee ba ñëw dañuy ubbi buntu ajana yi waaye tëj saytaane. kon am na comportement yoo xamante ne bu dee da ngay jëw bu dee da ngay naan bu dee da ngay njaalo bu dee da ngay def lu bon ba jamono ji bàyyi woo ko rek xamal ne ci sa baneexu bakkan la nekk kon nekkatu saytaane moom tëj nañ ko bu yàgg. kon nañu xoolal suñu bopp ci yenn comportement yi ci côté communication ci côté jëflante ak nit ak doomu adama yi loolu yëpp dañ ko war a xoolaat parce que nekkatul saytaane loolu suñu borom rek la na ko bëgg ci weeru koor bi. kon mbokk yi tey suñu waxtaan bi fu ñuy njëkk a commencé rek mooy weeru koor nga xamante ne dafa am ay farata yi si nekk dafay baax doomu adama bi moom tamit mu xam ko parce que lépp loo xamante ne yaa ngi ciy dugg rek da nga war a xam li nga xam ne moo di charte yi nga xamante ne comme ni ñu leen ko waxoon ci bu njëkk as-sawmu ibadatun min ibadati llahi al-azima allati yusharrafu allahu taala biha ibadati al-muminin wa huwa ahadu al-arkan al-islam al-xamsa. xam nga boo xoolee weeru koor dafa bokk ci jaamu yàlla yi gën a rëy wala bokk ci jaamu yàlla yi nga xamante ne buur bi subhanahu wa taala di ci bég ci jaamam yi. li nga xamante ne day bégloo sa borom tabaraka wa taala boo koy def da nga ci war a ànd ak fierté waaye tamit nga xam fi nga jëm parce que bu fekkee ne da nga jaamu yàlla te xamoo yàlla suñu borom naka lañ koy jaamu su boobaa da nga daal di réer. moo tax da cay baax nga xam lan mooy farata yi ak sunna yi ak ngeneen yi nga xamante ne ba yonente bi di wax naan booy jaamu yàlla da ngay mel ni ku koy gis même boo ko gisul sax moom mu ngi lay gis. ta'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. bu fekkee ne yaa ngi jaamu yàlla te xamoo ko nag nga koy jaamoo. moo tax ñu ne farata yi nga xamante ne moom moo di faratay koor mu ne ñaar la faraidu sawm isnaani maanaam kon foo koor ndekete lépp ci farata yi boo ko kontee ñaari farata la kon daañu loolu lañ bëgg a leer tey insha allahu rabbi. boo xoolee première farata bi moo di an-niyya mooy yéene nga xamante ne alquranul karim dafa ñëw confirmer loolu. boo xoolee subhanahu wa taala dafa wax ci alquranul karim innamal amwalukum binniyat wa innama likulli imrin ma nawa lépp loo xamante ne danga koy def rek danga koy jiital sa yéene
kon koor bu fekkente ne dangaa woor fekk yow yéene woo ko su boobaa amoo koor parce que boo xoolee koor ci boppam bu fekkente ne xëdd nga ba pare wala commencé nga weeru koor bi fekk yow yéene woo su boobaa amoo koor waaye beneen ñaareelu farata bi moo di al imsaaku an kulli jam'il muftiraat min tuluu'il fajri ilaa ghuruubi shamsi tuula ayaami sahri ramadan mooy nga xañ sa bopp lépp loo xamante ne day yàq sa koor loolu après daan ci ñëw gën ko leeral bu baax a baax pour mu gën a leer parce que li yàqu koor bëri na dafa bëri ay buntu waaye dañuy commencé leeral li nga xam ne moo di yéene bi dañ ne bu fekkente ne weeru koor bi tey la weer bi feeñ nga xamante ne booy yéene tey boo fas yéene woor tey dangay yéene maanaam fas yéene naa woor weeru koor gi yépp nga xamante ne képp ku woor boo jaxasoo ak jigéen su boobaa koor gi yàqu na nga moytu di xool loo xamante ne mën nga ci jële plaisir parce que des fois ngay seetaan loo xamante ne mën nga ci sentir sa bopp su ko defee sa koor daal di yàqu ak lu mu mënti doon boo ci sentir sa bopp ba am lu génn si yow rek lu mu tuuti sa koor yàqu ngay déglu téléphone wala nga am koy waxal que soit jigéen la wala góor ngay wax ak moom ba am loo sentir ci sa bopp lu mu tuuti bu génn si yow rek mooy koor gi yàqu na kon loolu dafa mat di bàyyi xel ñu koy fàttali nit ñi bu ko defee ñu xam ko bu ko defee nit ki si boppam boo wooree da nga war a sàmmante ak sa cër sa nopp bi lu muy déglu dafa war a baax sa bët bi lu muy xool dafa war a baax sa làmmiñ bi tamit wax ji ñaaw nga moytu ko loolu yëpp dafa bokk si li nga xam ne moo di tax sa koor wër maanaam koor boo nga xamante dina bëri ay tuyaaba xam nga wax dañ ci tàmm maanaam ngay wax ji yiwu maanaam comme li arab bi tuddee sax xayrul kalaam maa qalla wa dalla mooy wax ji ëpp solo te am njëriñ mooy wax ju gàtt te tuuti gàtt bu ko defee yow ci sa jëmmu bopp nit ki bu ñëwee ba si yow ne la kaay ñu lido wala kaay ñu jëw wala kaay ñu def lii loo xamante ne amul la benn njëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ koy tontu naan inni saa'imun man de damaa woor ba ñaari yoon kon bu fekkee ne dégg na daaj rek dina xam ne kii bëggul ma dugal ko si yenn yi ab jullit dafay mandu rawatina ci weeru koor boo wooree nekkul ne lekk ak naan rek ngay xañ sa bopp mais lépp luy xeetoog loo xamante ne suñu borom tabaaraka wa taala bëgg ko danga ko war a moytu muy naan sàngara loolu moom bokkul sax loolu moom avant weeru koor sax dèjà dafa xaram yooyu noonu ngay bàyyi ci weeru koor daf lay motiver ba nga dem ba ragal yàlla kon koor gi yépp résultat bi mooy ragal yàlla suñu borom la'allakum tattaqun mooy résultat bi yépp ragal yàlla la parce que li nga doon def yépp ci sa liberté bopp te bu koor gi ñëw danga koy bàyyi ci nii wala ci naan kon nga moytu di dox sa tànk loo xamante ne dafa xaram nga moytu di jël sa loxo loo xam ne dafa xaram nga moytu di lekk loo xam ne dafa xaram parce que bépp biir boo xamante ne ngay lekk loo xamante ne lewu la mun na ñaan yàlla suñu borom tabaaraka taala ba mu nangu ko képp kuy lekk lipa képp kuy lekk alalu carte képp kuy lekk sax loo xamante ne lewul daal loo jaaxle boo ñaanee yàlla suñu borom yàlla du ko nangu allah kulli xaal kon nañu moytu te jël ñaari farata yooyu nga xamante ne koor lu mu yaatu lu mu bëri ñaari farata la mooy an-niyya mooy yéene benn bi mooy al imtinaaw anil akli wa shurbi mooy nga xañ sa bopp ak lekk ak naan ak lépp luy xeetoog loo xamante ne da yàqu koor yaakaar naa lem nañ ko ci vidéo bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu